ay vidéo la motif ay mbër man nag du ma génnee vidéo mais dinaa leen am lu ma leen wax mbër ak ay promoteur yuy katante ay mbër ak ay promoteur yuy katante ak ay journaliste ñuy katante ak mbër yoo xam ne dañoo jël jabaru jàmmoor astafurlaa geru jàmmoor di ko kat déglu leen ma bu baax vidéo yi mu yore moom laa leen di junj moom Bakary ay mbër làmb ñoom ñoo nekk ci biir ay mbër làmb yuy katante promoteurs yi di katante jigéen ñi di katante ak ay journalistes yu nekk ci biir di katante ak ay geru mbër yoo xam ne gars yi ràññee na leen beneen mbër wiiri ci ginnaaw di ko kat def naa appel 3 ak Bakary Bousse Ketchup Bécaye Mbaye woote na ñaan njekk Bécaye Mbaye woote na ñaan njekk Bécaye ci boppam Baye Ndiaye woote na ñaan njekk Baye Ndiaye ci boppam Aziz Ndiaye woote na ñaan njekk ñii laa xam ci ñu woote man bu may wax damay préciser damay tudd ay tur parce que li may wax dama koo xam ku ragal rek mooy tug di junj naan mama naa ni yeg papa naa nanga mag papa naa nday déedéet Bécaye Mbaye woote na man appel laa nekkoon ak Bakary ñaan njekk Bousse Ketchup mi ngi woon ci biir appel bi Baye Ndiaye woote na Aziz Ndiaye woote na ñaan njekk Bakary du Baye Ndiaye nag du Aziz Ndiaye du Baye Ndiaye du Aziz Ndiaye ñooñu nekkuñu ci mais woote na di ñaan njekk Bécaye Mbaye ci boppam woote na di ñaan njekk waaw léegi nag vidéo la motif yi Bakary du ko envoyé de dalay woo appel vidéo tegal la nga gis appel vidéo la lay woo nga xool boo paree mu coupé la mais man xam naa ñi ma gis moom sax woowuma léegi nag damaa bëgg yéen ñi nekk ci live bi ngeen abonné léegi-léegi ci telegramu King Saliou officiel King Saliou officiel telegramu mi ngi sama bio TikTok gaaw leen léegi-léegi nag ma tëmbal King Saliou officiel telegramu mi ngi sama bio TikTok gaaw leen léegi-léegi nag ma tëmbal fa nii may waxe génn nii ngeen gis foofu rek mi ngi ci vidéo yi King Saliou officiel mi ngi ci bio TikTok bi gaaw leen xaaral ma wan leen pour wax leen ne leen daa am lu ma leen bëgg a wan gaaw leen gars yi bio ku amul telegram wuti ko ku amul telegram wuti ko lépp ngi ci telegram bi dafa am lu ma leen bëgg a wan xama tëj micro yi ba génnee audio bi ndax audio yi dañoo bëri bëgguma génnee loo xam ne nii day génn fii ñu ne Adamo la déglu leen li ma wax Bakary Bousse ngi ci appel bi
bu fekkente ne jox nga ma ordre laa wax de man dinaa lim ñi ma bëgg a lim pël lay commencé boo man damaa jot a junju de teg naa lu mu wóor ta teg de man mi maa ëppal appel bi nag ku ne ngi ci Bécaye Mbaye léegi nag gars yi man du ma tudd de waxuma dara mais dama ne la abonné leen ci telegramu King Saliou officiel léegi nii bu leen ma yóbbu nag bu leen na aada moo wax aada moo nangam appel 3 la woon ñun ñëpp ñu nekk fa ñëpp a woote léegi abonné leen ci King Saliou officiel léegi ma wan leen man gars yi lépp lu ma leen di wax dama ko maîtriser lépp loo xamante si nii wax naa leen ko xam naa ko mais man Bakary moo yore situation bi appel bi nag ñëpp a ngi ci appel bi waaw léegi wuy ma ma ñëw aca nee na gars yi ñu dem ci telegram bi gaaw waaw Bakary mooy woote nee na ndax ñëpp a ngi ci telegram bi gars yi telegram bi mi ngi sama bio TikTok gaaw leen waaw telegram bi mi ngi sama bio TikTok gaaw leen ci telegram bi magu pël la garant man tudduma kenn de mi ngi nii di ma woo damaa juum grand frère damaa juum maa def erreur maa ëppal te mën a duul mais Bakary daal moo yor ay situation moom Bakary moo yore ay situation tudduma kenn waxuma kenn mais abonné leen ci telegram bi mi ngi sama biir TikTok abonné leen ci telegram bi gars yi xam nga lu may bañ ngeen yóbbu ma naan Adama moo wax waxuma de waxuma waaw grand ana mu sax ma vocal ko grand ana grand bi mi ngi sama biir grand ana grand bi léegi audio appel bi laa doon teg far juum loolu njëkk a génn mais ñun ñëpp a nekkoon ci appel bi yaa ngi dégg pour nga comprendre ne man pour nga bañ a yaakaar ne man dama ñëw pour yàq kii wala dara yàquma kenn comprendre nga fi ma waxee yow laa bëgg nga comprendre loolu waaw kii gars yi da lay xam nga dañ yaakaar ne leneen la waaw léegi gars yi abonné leen ci telegram bi waaye mi ngi sama biir TikTok xanaa yéen bëgg leen réew bi yëgu 230 000 abonné mu gaaw lu ngeen di xaar gars yi telegram bi mu gaaw telegram bi dem leen ci telegram bi wax naa leen ko amul telegram wuti ko bés leen yéen ñëpp telegram bi nekk sama biir TikTok ngeen abonné ku amul telegram téléchargé ko aw ma temps ndax damaa war a dem damaa war a jëli sama jabar ji mi ngi ñëw dem leen ci telegram bi yéen ñëpp dem leen wuti ko gaaw aw ma temps damaa war a dem